بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي mbokk yi ñuy seetaan fii ci Infoline TV ñu ngi leen di ziyaara di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu seen mbokk seen xarit seen soppe oustaz Massamba Ndiaye dellusi waat ak yéen fii tey ci suñu émission bu am solo bi ñuy amal ayu bés bu jot ñu di ko tuddee xam suñu diine incha allah ñu fas yéene fàttalantewaat ci suñu wàllu diine yàlla moo nu sant ñu fàttalante ndax fa inna zikra tanfaul muminin ndax fàttale dina jëriñ ab jullit sunu borom bi subhanahu wa taala moo nu digal na nuy dimbalante yàlla moo ni taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan suñu borom subhanahu wa taala moom moo ni dimbalante leen bi mu ne taawanu rek dafa mel ni ñëpp danoo daw di dimbalante ci kenn ku nekk la nga fekk sa mbokkum jullit di def yàlla ne taxaw leen dimbalante leen paap buub daw fekk bàcc di xeex mu di ko sotle dimbalante leen ma dem maas dem fekk Seex Gay di xeex mu di ko sotle dimbalante leen Ibu Gay dem fekk Moodu Gay di sàcc mu di ko jàppale yàlla ne déedéet waxuma lool de taawanu alal birri laa wax dimbalante leen ci mbaax nit kiy def lu baax na nga ko ca dimbale waaye amal sa mbub mu rafet dimbalee ko sa mbokkum jullit amal sa dàll yu rafet dimbalee ko sa mbokkum jullit moom it na togg toggam gu neex tibbal la ci dimbalee la ko kon dimbalante leen ci mbaax mooy jëflante yu rafet yu nekk suñu diggante dem xew nit may ko xaalis mu leb la nga lebal ko yu demee noonu alal birri wa taqwa ak ci ragal yàlla nit ki nga xamante ni nii mi ngi def loo xam ne ci digganteem ak boroomam xool nga ba xam ni lii muy def du noonu yàlla bëggul lii na nga ko woo ne ko kat nii ngay def du noonu ku ragal yàlla du defee nii kon foofu lañu yàlla wax ni nañ fa dimbalante dëkk nga ci koñ gis nga sa mbokkum jullit nekk ci naka sudul noonu woo ko bu fekkee mën nga ko woo waxtaan ak moom ci façon nag ba gën a tegginu waaye léeg-léeg nag li tax dëkk bi dafa naqaree waxee da ngay woo nit di ko wax ci wàllu diineem mu ne la am na leneen lu gën a garaaw lii sa kër te waxoo ko wax dëgg yàlla borom bi moonu sant loolu moo tax mu di ko def jigéen ji nga gis muy lettu mèche jigéen ji nga gis muy xeesal jigéen ji nga gis mu sol lu yiwul boo mënee waxtaan ak moom ba mu dellu si waxtaan ak moom góor gi nga xam ni kazalika day def yu ni mel ci wàllu colin ci wàllu waxin ci wàllu doxin góor guy takk ay jaaro ak yu ni mel nga woo ko waxtaan ak moom loolu yépp sunu borom bi moo ñu ko sant moo ni taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan mbokk yi ci dimbalante googu sax moo tax ñu fas yéene fàttalante lenn ci loo xamante ni nii tey jullit bi amul lu mu war a fonk baraw ni mu war a fonke lii may bëgg a wax te mooy alquranul karim looloo tax ñu bëgg see fàttalante ñu bari du mooyu nañ ko waaye nag problème yi ngay gis ci réew mi yu ci bari problème mu sëy yu yëngu yi problème mu mag rakk yu jubóowul problème mu xarit ak xarit bu teqaliko problème yi nga fiy gis problème yi nit ñi di dund ci biir ak ci biti
yu ci gën a bëri dëddu alquran moom moo ko waral. suñu boroom nag waxoon na démb tey soog a ñëw ni wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. yàlla nee na ku dëddu sama alquran dana dund gu xat dund gu metti. wa man arada an zikri ku mu doon ku dëddu sama alquran fa inna lahu maishatan danka dana dund gu metti. muy attekat yi avocat ak kum ca doon ñay atteek ñay joxe dogal baat ku ci dëddu alquran tegoo ko ci alquran dund gu metti ngay dund. yow jullit bi nga bëgg a dund te jëfandikoo woo alquran dund gu metti ngay dund. parce que alquran ci ñun dañoo feebar sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw xool ñu consulté ñu ba xam ni jàngoro sàngam moo ñu dal mu wax ko patron muy sunu borom subhanahu wa taala yàlla jox ko ay comprimé julli ci la bokk woor ci la bokk dem màkk ci la bokk joxe azaka ci la bokk wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah moo ci jiitu jox ko yooyu comprimé daal di koy jox nag benn notice muy alquranul karim ne ko lii ngeen di liir pour xam naka ngeen di jëfandikoo garab gi. kon boo mënul alquran mënoo xam naka ngay jullee mënoo xam naka ngay wooree mënoo xam naka ngay joxe azaka mbooleem ibaadaat yi boo maîtriser wu alquran te xooloo ko kon maîtriser mu di la ci jàppale jàngoo alquran jàngalu woo ko mbooleem ni nga war a jaamoo yàlla daf lay réer ndax lépp ci alquran la jógee. bi nga demee ci docteur bi mu xool la sa bëñ day metti wala sa biir day metti wala da ngaa si biiru bindal la ay garab nga dem ci pharmacie bi jënd ko waaye garab googu nga jënd am na kayit bu ñu la dugalal ci biir kayit bi nag ni ñuy naanee garab gi mi ngi ci waaye boo ko jàngul kala jaay garab ga ca pharmacie ba waxu la ko waaye kon doo xam noo koy jëfandikoo ñaata ngay jël par suba ñaata ngay jël par ngoon. notice boobu di alquran moo ñu wax nañu kat julli suba nga koy def tisbaar tàkkusaan timis gee yii moom force la moo ñu wax nañu at bu jot shahru ramadan dañ koy woor moo wax ni ku am loo aji jee da ngay aj moo ñu wax ni da ngay génnee azaka at bu jot kon alquran faaw ñu di ko jàng. même bu dul jàng ko pour xam règlement yeeg yu mel noonu gannaaw ba mu wooyee jëmmi jàng alquran dongu leer la gu lay solo alquran leer la. alquran mooy téere boo xam ni dafa am yoo xam ni borom xam-xam yi dañ ni yii mooy yi nga xam ni danga naan ko jàkk rek ñu commencé di la bindal tuyaaba te jëfagoo. kaaba gi jàkk nga koy def di xool rek ñu commencé di bind tuyaaba te tawaafagoo kat sa waajur jàkk nga koy def di ko xoolu cofeel ñu commencé di la bindal tuyaaba te teralagoo. ki la jàngal xam-xam ba nga denc ci réer jàkk nga koy def di ko xool ñu commencé di la bindal tuyaaba te teralagoo. kaamilu alquran nga jàpp ba sell ubbi ko di xool te jàngagoo ñu commencé di la bindal tuyaaba te jàngagoo. kon alquran fooraayam gis ngeen daraja bi mu am loolu alquran am kat Sidi Erama amu ko Mamadou Ebinta amu ko beneen téere bu dul alquran amu ko. kon alquran même boo ko mënta liir jàppal ba sell ubbi ko di ko xool jullit bi dafa war a am toujours cër bu muy jël ci alquran di ko jàng chaque jour boo ko teg li ngay tari ci julli. kon alquran faaw ñu jàng ko pour mën a xam naka la ñuy pratiquer jaamu gi nga xam ni moom lañ sunu borom sant subhanahu wa taala ndax kat wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduuni yàlla nee na bindu ma nit ak jinde indi leen ci àddina pour leneen lu dul ñu jaamu ma pour ñu jaamu yàlla nag ci alquran la ñu mën a dellu xam nañ koy jaamoo borom bi ne ku du mooy sama alquran dund gu metti maishatan dankan dund gu xat yamu ca wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama te yawma alqiyam
bu nit ñi dekkee di gis moom dama koy dekkal mu silmaxa du gis su ko defee bu dekkee di tëñëx tëñëxi du xam fu mu jëm danaan yàlla qaala rabbi lima xashartani ama waxat kuntu basira yàlla lan moo tax nga dekkal ma silmaxa te bi ma nekkee ci àddina dama daan gis suñu boroom ne ko kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al yawma tunsa nii lala samay aaya dikkalee woon sama alquran dikkal la nga fàtte ko doo ko jàng di ko fàttelu doo jàng alquran doo ko jàngulu doo teral ki koy jàng doo teral ko koy jàngale nga di ko fàttelu wa kazalika al yawma tunsa noonu laa lay fàttee tey ak sa silmaxa ba tàbbal la biir safara yàlla nañ ci yàlla musal mbokk yi kër yu bëri mi ngi tas kër yu bëri nga am coow guddi ak bëccëg te li ko waral mooy ñàkk a jàng alquran gi ñu ñàkk a jàng alquran ci biir kër yi kër goo dem fekk fab kaamil ñu teg ko ca table ba def ko meuble ba mu pënd oto boo dugg gis ci téereb alquran ñu bàyyi ko fa muy tàppe ci naaj bi ba mu pënd te duñ ko jàng musiba yu baree bari yu dal suñu kaw toroxal alquran ci la bokk yonent bi nee na aksiru min tilawati alqurani fi buyutikum bari leen lu ngeen di jàng alquran ci seen biiri kër ñu ne ko lu tax nabi ni fa inna al bayta allazi la yuqra'u fihi alquran kër guñ dul jàng alquran yonent bi nee na yaqillu xayruhu wa yakthuru sharruhu wa yadiqu ala ahlihi yonent bi nee na kër guñ dul jàng alquran yaqillu xayruhu yiwu kër ga day néew waroon a am téeméeri yiw juróom fukk lay am maanaam kër lay doon goo xamante ni nii tëgg fa sabar day yomb musique bu tar day yomb coowaloo fa day yomb maanaam lu baax ci kër gi dootu fi bari yaqillu xayruhu yonent bi nee na kër guñ dul jàng alquran wa yaksuru sharruhu ayam day bari xale ba daa daanu dem miir ba daanu ca kawam ndox mu tàng sottee ko ci kawam dafa nangam dafa lii dañ doon xeex kenn ki jam morom mi yu mel noonu mën naa bëri ca kër ga mën na ni jàng alquran ci kër sax mu am fa waaye amaana buñ ko fa dul woon jàng la fay ëppee ndax am na ku toog di déglu danaan kër ñoom diw ñu ngi fay jàng alquran te nangam am na fa daara jee ñuy jàngee alquran diw gaañ na fa diw nangam amaana buñ fa jàngul alquran mu gën faa bari kër guñ dul jàng alquran yaqillu xayruhu yiw wa day néew wa yaksuru sharruhu ay wa day bari sallallahu alayhi wa sallam mu ko wax teg ca ni wa yadiqu ala ahlihi te day xat ca waa kër ga day xat histoire xuloo yi sew sewaan kër lu mu yaatu bu fekkee ña fa nekk jiboo wuñu day xat kër nag lu mu xat-xat bu fekkee ña fa nekk jiboo nañ day mujjee yaatu ndaxte kat Boubacar dana am sañ-sañu jël basangam lal ci buntu néegu Matar am sañ-sañ boobu jël bangam teg ko ci buntu néegu Matar taal fa ataayaam waaye lu kër gi yaatu buñ jiboowul kenn ku nekk da ngay am limite ci kër gi loolu nag yonent bi na ñàkk a jàng alquran ci kër da koy waral kon mbokk yi dañ leen delluwaat ci alquran kër guñ ko dul jàng nabi ay waxam du fa naan àll yaqillu xayruhu wa yaksuru sharruhu wa yadiqu ala ahlihi kon loo ciy dégg mooy kër gu ñuy jàng alquran yiw day bari kër gu ñuy jàng alquran aywa day néew kër gu ñuy jàng alquran dafay yaatu ca waa kër ga mbokk yi alquran bi nañ delluwaat di ko jàng nañu delluwaat ci jàngal ko sunu njaboot sahaaba yi dañoo daj coono yu baree bare Seydina Muhammad alquran bi muy ñëw ci moom bu dee jamonoy tàngaay la ko fekk yeneen bi alquran ñu koy sol day liw bay lox bu dee jamonoy seddaay la ko fekk ñuy sol yonent bi alquran Jibril di wax ak moom bu dee jamonoy seddaay day ñàqtooy xepp yonent bi daj ci coono yooyu sahaaba yi daj ci coono yi mokkal ba mokkal ko
yonent bi jóge fi alquran ji ñu ko mokkaloon ñu leen tuddee alxufaaz ak di leen tuddee alqura am ñuy faatu ci ñoom Aboubacar fexe ba dajale ko Ousmane ñëw fekk ñu bari tuub dugg ci diine alquran ji commencé nit ñi di ko yàq nànk-nànk mu jëli kaamil ba Aboubacar dajale woon photocopier ko yu bari séddale ko yàlla waxam du tuxu moom moo ni maa wàccee alquran te maa koy sàmm inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la hafizun yàlla ne maa wàccee alquran te maa koy sàmm tubaab yaa ngi def pexe mu ne pour jaxase alquran at bu jot ñu moolub kaamil jël lu ci bokkul dugal ko waaye ndeke daare Ahmad Sakhir Lo at bu jot mu génnee téeméeri nit ak lu topp yu mokkal alquran ju set wecc kon ñee ñi ngi fexe waaye tamit yàlla moom it fekk na dogalam ba wax ne alquran maa koy sàmm ñu ngi fexe lu ñu mën pour yàq alquran waaye alquran moom kenn mënu koo yàq waxuma li koy mokkal feneen waaye ci fii ci biir réew mi fii ci buun rek li ko fii mokkal buun Kër Masaar gi li fiy mokkal alquran kenn xamul ni mu toll par at kon ku ko bëgg a sànk yow yaay mujjee sànku waaye nag mbokk yi alquran Sayyidina Muhammad bi mu koy jël coono la ko jëlee yàlla ne ko maa ngi inna sa nulqi alayka qawlan thaqila wax ju diis laa lay teg wax joo xam ni law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyati llah wax joo xam ni su ma ko wàccee woon ci montagne ak li montagne ji diis te li montagne di am doole su ma jëloon alquran wàccee ko ci kaw montagne comme ni ma ko wàcceewee ci nit montagne ba day mokk rumbax ngir ragal yàlla ak ngir xam di say alquran kon nag kenn du mokkal alquran kenn alquran du dugg ci sa bopp te doo daj lu metti faaw mu metti jamono bii nag Sénégal wax dëgg yàlla nit ñaa ngi coowaloo ci wàllu daara yeeg yu mel noonu waaye daal nan xam ni nit kenn du ko toroxal ala kulli xaal dañ koy jox cëram waaye tamit nanu bàyyi waale xel ne alquran du dugg ci bopp kenn te dajoo ay coono kon nag wax dëgg yàlla ñaari côté yépp kenn ku nekk na bàyyi xel loolu jamono bi moo avancé ba yegg foo diine du soppeeku waaye fu mu toll day méng ak jamono nañu fexe méngale lépp ak jamono ñuy ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit yàlla nañu yàlla def ñu doon dëggi jullit doon ay soppey alquran ay jàngkati alquran di lu ñu ci lu ci nekk ku mën a jàng alquran nga di ko jàng chaque jour boo ko mënul nga di ko jàngulu boo ko mënul jàngulu chaque jour xayrun boo ko mënul jàngulu chaque jour nga fexe di ko def chaque weer wala chaque semaine chaque weer wala chaque at alquran daal ëpp nañu di ko dummóoyu kon yàlla nañu yàlla def ñuy jullit yu sopp alquran Yonent bi wax na ci benn xadis mu ne alquran jullit bi koy jàng ak jullit bi ko dul jàng ak naafiq bi koy jàng mu joxe seen misaal mu ne jullit biy jàng alquran dafa mel ni fruit boobu ñuy wax otroja fruit bu neex la xet gi neex jullit biy jàng alquran noonu la mel jullit bi nga xam ni du jàng alquran nee na dafa mel ni tàndarma amul xet gu neex waaye jëmmi tàndarma neex na nee na jullit bi dul jàng alquran noonu la mel nee na naafiq biy jàng alquran moom it dafa mel ni fruit boo xamante ni nii comme fruit boobu tudd rayhaan xet gi dafa neex waaye maanaam fleur la xet gi dafa neex waaye moom boo ko mosee dafa wexaat nee na naafiq bi jàng alquran noonu la mel kon nag bu ñu bëggee mel ni fruit bu neex xet gi neex dañuy jàng alquran yàlla ñu yàlla defal jàmm defal ko mboolem jullit yàlla ñu yàlla boole ci ñuy dégg wax xoole ci gën a rafet ñu topp ko lépp lu ñu fi jàngee yàlla ñu ko xam lépp lu ñu fi xamee yàlla ñu yàlla may ñu mën koo jëfee lépp lu ñu ci jëfee yàlla ñu ko yàlla nangul ci barke Sidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom la ñu wàccee woon alquran ci moom in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bismillahi rrahmani rrahim iqra bismi rabbika alladhi khalaq